bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. kon ñu àndaat ak yéen ci darsu yi ñuy jagleel riwaayatu warsh. darsu bi ñu war a jàng tey mooy li ñu wax al istifhaamu al mukarrar. istifham boo xam ne dañ koo baamu, maanaam ñaari listifham yu ñëw ci benn aaya. istifham nag suñ ko waxee mooy laaj loo xam ne danga koy sàkkoo laaj. baat yi laaj yépp istifham lañ leen di tudde, waaye fii nag liñ fi jublu mooy li ñu wax hamzatul istifham. benn hamza la boo xam ne laaj lay jariñ, muy loolu istifham la. léeg-léeg nag day ñëw ànd ak beneen baat boo xam ne dafa tàmbalee i, lu mel ne isa nga boole leen muy a isa. léeg-léeg mu ñëw ànd ak inna nga boole leen muy a inna. léeg-léeg mu ñëw ànd ak innakum nga boole leen muy a innakum. waaw loolu la ñuy wax al istifham, loolu lañ jublu al istifham mukarrar ci darsu bi. léeg-léeg ñaari istifham dañuy ñëw di a isa ak a inna. a isa a inna noonu lay toftaloo. li ci ëpp nag fi muy ñëwee mooy yéefar yi bu ñuy laaj yonente yi wala yu mel noonu naan leen ndax bu ëllëgee buñ faatoo ba soppaliku ay yax yu funux ndax daañ ñu dekkalaat ñu dundaat ñëwaat ci dund gu bees. waaw lu bari foofu lay ñëwee. a isa kunna turaban a inna la fi xalqin jadid. ndax suñ faatoo ba nekk suuf ndax yàlla dañuy bindaat ñu nekkaat ay nit ñu bees. dañoo xaw a weddi daal bis penc. a iza kunna izaman wa rufaatan a inna la mabuuthun. kon loolu lañ bëgg a laaj, loolu lañ bëgg a jàng tey. a iza a inna, a iza a inna. léegi nag foofu borom jàngkat yi dañ ciy wuute. fukki barab la ak benn yoo xam ne jàngkat yi dañ ciy wuute. am ñoo xam ne dañuy def ñaar yëpp istifham, am ñoo xam ne dañuy def benn bi istifham def ba ca des li ñuy wax xabar, bañ kaa def istifham daal. buñ duggee ba ci biir dana leer. comme warsh la ñuy jàngal nag, ñu wax lan mooy ci àtte warsh. lan mooy ci àtte warsh mooy fukki barab yooyu ak benn. bi ci njëkk mooy ci suuratu Ra'd, a iza kunna turaban a inna la fi xalqin jadid. suuratu Isra am na ñaar. suuratu Muminun am benn. suuratu Sajda am benn. suuratu Saafaat am ñaar, moom ngeen gis noonu. suuratul Waaqia am benn. suuratul Naaziaat am benn. mu des ñaari mujj te mooy suuratul Naml ak suuratul Ankabut. li ci àtte warsh mooy juróom-ñeenti bu njëkk bi lay def istifham, bi ci des mu def ko xabar. bu ñu waxee xabar nag mooy mu bañ koo def istifham, mooy alifu istifham agoogu du ñëwaat. kon agi ci bu njëkk bi rek lay ñëw, waaye du ñëw ci bi ci des. ñu jox leen ci misaal. waxee wa in taajab fa ajabun qawluhumu aida kunna turaba ninna. waaw noonu la koy jànge. léegi nag am na beneen àtte bu ñëw ci biir mooy a i su tasee ñaari hamza ñoo tase, ndax da koy tashil wala da koy bàyyi, da koy taxqiq. foofu da koy tashil, waaye loolu jàngoon nañ ko ba noppi. mooy hamzataani min kalima, ñaari hamza yu nekk ci benn baat. tey li ñu tax a jóg mooy jëmmi hamza bu njëkk bi dana ñëw ci bu njëkk bi waaye du ñëw ci bu ñaareel bi. mooy day wax aiza inna, aiza inna. waaw yooyu yëpp loolu lay wax. bu dee bi suurat Isra day wax aiza kunna idama wa rufaata ninna. bi ci des du waxaat a inna. waaw ni mu waxee aiza tashil beneen hamza bi. bu ñaareel bu ñëwee nag du waxaat aiza, day waxaat inna. waaw aiza inna, aiza inna, noonu rek lay wax. bu dee ñeneen ñi nag am na ci ñoo xam ne ku mel ne Xafs daan aiza a inna, aiza a inna, ñaar yëpp lay istifhamal. naa dana leer. bu dee warsh nag moom bu njëkk bi rek lay istifham, waaye bu ci des du ko istifham, da koy xabar, maanaam day génne hamzat istifham bi. waaw
boo demee ci sootu mumin mu ni aiza mitna wa kunna turaban wa idaaman ninna waaw inna waaw bu dee nag li ngay gis ñu def ko ninna foofu beneen atte moo fi dugg mooy atte naqlu maanaam ñaari masque dafa ñëw hamza topp su boobaa da nga koy naqlu waaye ñaari hamza yi moo ko tax di wax fii li ñu tax di wax mooy ndax istifham bi dana ñëwaat wala du ñëwaat waaw aiza mitna wa kunna turab wa idaaman ninna noonu nga koy gis suratu sajda aiza dalalna fi l ardi inna la fi xalqin jadid noonu nga koy gis suratu safat waaw bu waxee aiza mitna inna lay wax aiza mitna wa kunna turaban inna suratu waaqaat aiza mitna wa kunna turaba wa idama ninna suratu naziat moom dafa xaw a amu kii maanaam foofu a inna bi moo jiitu a isa bi waaw foofu dafa safaane a inna bi moo jiitu isa bi waaye loolu du ci dara li ko tax di wax rek mooy istifham bi jëmmi laaj bi moom ci baat bi ci bu njëkk bi lay ñëw waaye bu ñaareel bi du defaat istifham day saxal waaw a inna la marduduna fi lxaafira ida kunna idaaman naxira waaw a inna la marduduna ida waaw kon istifham mukarrar warsu moom du ko takriir waaw du ko takraar waaw moom bu njëkk bi lay istifham bi ci des nag du ko istifhamal li nga ci dégg ci tashiil ak wala naqloog yooyu moom yeneen àtte la yu ñëw ci yeneen mbir mooy ñaari hamza suñ tasee waaw waaye li suñ dar si tey rek mooy ñaari istifham buñ ñëwee warsu moom benn bi lay istifham bu mujj bi nag mu bañ ko istifham léegi nag juróom-ñeent yu njëkk yi mu njëkk lim mooy yooyu ñu doon lim yooyu loolu mu ci wax loolu la ciy def mooy day istifham ci bu njëkk bi bu ñaareel bi mu xabar ci ñaar yu mujj yi nag da koy juyele ñaar yu mujj mooy bi nekk suuratul naml ak suuratul ankabut ñaari yooyu nga xam dañ leen a ber moo tax mu ni yustasna min hadihi al qaida mawdiaani ithnaani qaida bii nag dañ ciy génne ñaari barab axbara fihima naafiun fi l ula naafi maanaam warsh ak xaalun waaye comme ñun warsh rek la ñuy jàng nañ jël warsh day axbara fihima naafiun fi l ula day ixbaar ci bu njëkk bi wastafhama fi taani maanaam ni mu doon def ci juróom-ñaar yu njëkk yi loolu da koy juweele xam nga dañoo waxoon ñaari njëkk yi bu njëkk bi lay istifham bi ci des mu xabar ko ñaari yii nag mooy ankabut ak naml day xabar bu njëkk bi istifham bu mujj bi ñu jàng ko ngeen dégg mooy bi mu naan soo naml wa qaala alladina kafaru ida waaw gis nga foofu dafa xabar mooy waxul a ida dani ida kunna turaba wa abauna a inna la muxrajun a inna la muxrajun foofu nag lay istifhame mooy te mooy hamzat istifham bi foofu lay ñëw waaye du ñëw ci bu njëkk bi kon da ko juyeele sura ankabut bi mooy wa luutan id qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin daan ni a innakum waaw hamzat istifham bi laaj ci bu mujj bi lay ñëw waaw mooy ñaari yooyu ankabut ak namli kon maanaam safaan bi la def waaw day xabar ci bu njëkk bi di istifham ci bu mujj bi a innakum la taatuuna rijala waaw ndax yéen da ngeen di dikkee góor ñi wa taqtauna sabil waaw foofu la laaj bi di ñëwee léegi nag ba tey boroom xam-xam yi leeral nan lan moo tax ñaari yooyu mu juyeele leen maanaam di xabar bi di ixbaar ci bu njëkk bi di istifham ci bu saa ñaareel bi mooy foofu dañoo wax ni maanaam fii hamza bi ci yaa lañ ko bind hamza bi ci yaa lañ ko bind boo gisee tomb boobu mooy taxawaayu hamza bi li tax ñu def ko tomb jàngoon nañ ko ci niñ ko waxee léegi ci hamzataani min kalima mooy dañ koo tësil te buñ ko xasee tësil dootoo fi defati hamza tomb nga fi def waaye tomb boobu hamza boobu dañ koo bind ci kaw yaa ci suufu yaa ginnaaw ci suufu yaa lañ ko bind nag kon nga istifham ko moo gën waaw ñoom foofu lañ sukkandiku nee na loolu moo tax war si di istifham bu ñaareel bi léegi juróom-ñaar yi jiitu woon nag foofu dañ leen a bind rek ci suuf hamza bi ci suuf rek lañ ko bind comme ci suuf lañ ko bind nag kon su boobaa da nga koy ixbaar moo gën nga bañ koo istifham naa loolu leer na ñaar yi nga xam ne daal dañ leen istifham ci yu mujj yi maanaam dafa juyeeleeg juróom-ñaar yu njëkk yi yooyu hamza bi ci suufu yaa lañ ko bind moo tax ñu koy def istifhamal mooy ida kunna turaba wa abauna a inna la muxrajun waaw ak bi mu naan innakum la taatuna alfahishata ba mu egsee ci baat bi ci des mu ni a innakum waaw kon
buñ doon tënk darsub tay bi mooy li ñuy wax al istifhaamu al mukarrar ci riwaaya Warsh fukki barab la ak benn, am ci juróom-ñeent yoo xam ne maa ngi doon juum sax di wax juróom-ñaar waaye juróom-ñeent la. yu juróom-ñeent yi mu njëkk a wax yooyu Warsh bu njëkk bi lay istifhaam, bi ci des mu xabar ko. léegi nag ñaari mujj yi te mooy bi nekk sóoratu Naml ak sóoratu Ankabut da koy safaane, maanaam bu njëkk bi lay xabar, bu mujj bu mu istifhaam ko. foofu tamit layal nañ ko lu tax muy istifhaam bu mujj mooy dañoo seetlu bu mujj bi dañ koo bind ci suufu yaa, hamza bi ci suufu yaa lañ ko bind, kon loolu mooy tax ñu koy istifhaam. bu dee bee nag moom bu njëkk bi dañuy istifhaam, bii ñu xabar ko mooy juróom-ñeent yu njëkk yi. loolu moo doon kon suñ darsu tey di al istifhaam al mukarrar.